xam nga président Macky Sall dafa waxoon day bàyyi Sonko. waaw ci vendredi boobu. ci vendredi. waaw après minuit. Hmm. waaw bi muy dem Algérie daf na woon nañ ko bàyyi ci ginnaawam. waaw. moom mu bañ ko fekk ci dëkk bi. ba wax leen ne leen vendredi après minuit bàyyi leen ko balaay fajar. waaw. léegi nag vendredi matin ñu xëy Sonko war a génn vendredi ci minuit vendredi matin ñu yeewuwaale ne ñoo agressé Maïmouna Ndour. léegi nag comme ñoom. njëkkoon nañ koo def président réussir ko. ñu ne nañ ko defaat. nañ ko defaat. parce que dañ ko njëkkoon a def président parce que li am mooy dama lay wax benn affaire mooy. président ba mu bëggee bàyyi Sonko dafa yàgg. ah bon. bi Sonko nekkee ci grève de la faim. waaw. sëñ Mountakha moo toog ba mu yàgg mu ne moom dafa yërëm Sonko. waaw. daa di téléphoné Macky Sall. waaw. ne ko damaa bëgg Sonko moomu di grève nga bàyyi ko bala cee la nee na xew. président daan ne Macky daan ne sëñ Mountakha su bàyyee soo ko waxee mu bàyyi grève bi. ma bàyyi ko. sëñ Mountakha yónnee ca Sonko. waaw Sonko bàyyi. waaw. man ki ma leeral lii mooy sëñ Abdou Samad Mbacke mu sëñ Sohaybu. waaw. moom moo toog ak sëñ Sohaybu sëñ Abdou sëñ Mountakha ne ko. Ousmane bàyyi na grève ba. waaw. te ba tey Macky bàyyeegul mu ne ko wol ma ko. sëñ Abdou Samad ci téléphone am mu woote ba jot président jox ko sëñ Mountakha ci téléphone bi. waaw. mu ne ko Ousmane kat dakkal na grève ba. kon léegi mu ne ko président ne ko danaa ko bàyyi. te danaa waxtaan ak moom. loola ca boori màggal ga la. waaw. ba loola amee président ñëw ba wax ak Maham Diallo mii ne ko bàyyi ko. ñoom Amadou Ba ñi nga xam ne candidature Amadou Ba da leen a intéressé. ñoo yemale dee dem sawara ak président bàyyi Ousmane Sonko. xataraayu ci boo gisee njirim toogoon ca plateau Pam Gandiaye. waaw. naan Sonko dinañ ko bàyyi léegi du yàgg même Clédor gisoon naa muy def révélation yooyu. booba information boobu lañ jotoon. information bi ñëwoon. booba loolu la woon muy Macky Sall moom waxoon na ko bàyyi ndax dafa wax sëñ bi loolu. waaw. waa këram ne dee moo leen gënal Sonko génn. Macky Sall mënta demaat ci sëñ bi ne ko bàyyiwuma. waaw. te mënta jéggi waa këram. mu far bàyyi Touba. waaw dematu fa boo xoolee màggal ak léegi ñemeetu fa ndax dafa rus. waaw. màggal ak léegi tegu fa tànkam te jotut sëñ bi téléphone. sëñ bi boo gisee ba jenn jamono sëñ Mountakha naan bu benn politicien ñëwati ci man. waaw. booba looloo ko naqari. mooy liñ ko dugal ba mu dugg ci. waaw. dem ci Sonko ne ko defal lii dem ci kee def lii ba mu neex ko ñu jékki-jékki rek waxatuñ ko ci dara xamu ci lu xew. moo tax mu ne ñii seeni affaire man xawuma ko. dañ lay dugal ci dara ba nga dugg ci te kilifa moom xëy génn ci te kilifa moomul loolu daan na génn naa ci seeni mbir. waaw. moo taxoon mu naan bu fi kenn ñëwati. dégg nga loolu la woon. loolu la woon. d'accord. léegi nag bu président waxaatee tey bàyyi leen. ñu gis affaire bu Maïmouna Ndour Faye bi dañoo yaakaar ne loolu. waaw. mën na cee jaar. waaw. laxasu ci. pour maanaam bàyyiloo wat ko comme nañ ko bàyyiloo ci bu njëkk ba ndax boo xoolee biñ ñëwee. sikk sàkkawuñ dañ ne Sonko la. waaw. président na seet li muy waaj a def. waaw waaw loolu lañ wax. waaw li muy bëgg a def ñi ne ko seet parce que ñii seeni mbir nangam. loolu lañ ci jublu woon. moo tax affaire Maïmouna Ndour Faye ñu yanu ko rek. waaw. te koo wàccee. voilà affaire Sonko tamit. waaw. ñu naan ñoom Bart ñu naan noo diil nangam te Sonko yàlla xam na ne fii laa la koy wax. gis naa barki démb Jibi Gueye Ndiaye di ko wax. waaw. ne Atepa ak Sonko amuñu lu ñu wax ñoom ñaar. waaw. Atepa bi muy wax ci RFM man waxagut ak Sonko da doon waaj a wax ak moom. da ko doon waaj a wax ak moom. waaw waaye Atepa nag dafa def lu grandeur mooy Macky Sall nee na ko escroc nga. mais gis ne dafa war a jàppale Ousmane Sonko jaral na ko mu dem approché Macky Sall pour jéem a dox. mais bi muy wax RFM ak RFI waxagut ak Sonko da doon waaj a wax ak moom. mais jàpp na ne comme lu baax lay def. waaw. mën na ko siiwal. pour mu gën a baax rek. Alioune Tine mësta am seeti Sonko. permis bi amu ko. waaw. mais tamit mi ngi dem di seeti Macky Sall di wax ak moom toujours. mais li génne xale yi. waaw. lu mel noonu la rek. man mii dox naa ci luy bay bëgg a dee. ndax man gis nga lii xew nii moo tax sama xel dem ci sax bi ma sëñ Abdou Samad sax naa ko tudd rek moo ma wax ne ma lii am na ci lii moo ma ko nettali. moo ma ko waxal boppam. ne ma lii nii la demee. nit ñee ko yàq waaye sëñ bi doxoon na ci ba muy bëgg a sotti nit ñee ko ñoom ñoo ko yàq. waaw. nee ma comme nag ay nit dong ko yàq. jàpp naa ne bu ci ay nit doxee tam ñor leen. dana sotti. dana sotti. ma ne ko kon nu may def dem naa fi ba ci Thierno Madani Tall. toog ak moom waxtaan ci bi ma fa jógee ma dem seeti sëñ Bass. seeti naa sëñ bi ci boppam sax. waxtaan ceeg moom. kilifa gu mag gi sëñ Mountakha. waaw. jóge fa dem ci sëñ Bass sëñ Bass ba ma fa demee maa ngi àndoon ak Amadou Diop doomi Maam Aram Mbacke mi. waaw. bi ñu yeggee Talla Sylla mi fa laa ko fekk. ñu julli tisbaar te julli timis. waaw.
si jaada gi ñu doon jullee timis maag sëñ Bas man nag moom ak yàlla suñ borom toog 19 heures ba 1 heure quelque di waxtaan ci mbirum Ousmane ma xool nan laa ko ci sàkkoo ndimbal nan laa koy convaincre ba mu jéem ñu cee doxal lu compliqué la woon nag mais waxtaan woowu jàmbalee 19 heures ba 1 heure du matin après ci la ma sëñ Bas ne waaw lii de jar lu mat a dox la dinaa ci dem ci président fii ñaari fan ba mu fa demee waxtaan ak président waaw su ma juumul waaw léegi ba mu jógee foofa ñëw ne ma léegi ñëwal ma ne ko mën na maa ànd ak ku bokk Pastef ndax mu nekk témoin ñu xam ne maanaam du mbirum affaire famille daal maanaam mbirum Sénégal la ma dem ne El Hadj Malick Ndiaye nañ dem wuy ji sëñ Bas far bracelet bi moo taxoon mënta dem waaw mu boole mag Ousmane Baro nu dem Touba ca sëñ Bas toogateeg moom wax ak moom li ma lay wax ni Ousmane yëgu ci dara waaw yëgu ko musuma ko koo wax musuma cee wax dara ci moom damay dox li ma war a dox parce que man Ousmane du nekk ci kaso bi Karim Wade Touba génnee ko Khalifa Sall Touba génnee ko Sonko nekk ci kaso bi li ma am Touba du ma ko utiliser pour génne ko kaso man sëñ Bas dikkati wooluwaan ñu dellooti waaw ba muy ñeenti yoon yoo xam ne sëñ Bas taalee na otoom Touba ñëw Ndakaaru toog ak président delluwaat Touba ba muy ñeenti yoon parce que lu génnee Sonko kaso ak lu génnee détenu politique yi jaabanteem yooyu nag yow xam nga ne loolu mënut a jur sero waaw ginnaaw yàlla maanaam ci la wàgg bi ñu njëkk a génn looloo leen génne mën na maa wat ci yàlla sëñ Touba fii ma toog nii mën na maa wat ci sëñ Touba Mbacke Ousmane bi boo nañuy génn télé bi la ko yëgee yëgu ko parce que bu fekkonte ne li lay wax ne preuve bi bu fekkonte ne Macky Sall maanaam Ousmane la waxal pour bàyyi xale yi comme Khalifa mi laaj question sax mën na cee déggaale loolu bu fekkoon Ousmane la diilal Ousmane lay woone ko dinaa bàyyi mais Touba nga dem ñaan ko mu may leen Touba la woone leen dinaa bàyyi genn wàll gi parce que defe naa 1083 la reconnaître ne ay détenus politique lañ mu ne dinaa bàyyi genn wàll gi boo xoolee bàyyeegul na juróomi téeméer dégg nga noonu la affaire bi demee man Touba lañ ma ko waxee ne ma président nee na dem def naa boo xoolee sax bis bi gone yi di génn nangumaa ñëw ci télé bi ndax déggoon naa ko ñetti fan avant te bëgguma woon a wax muy yàqu ma ñëw moo tax bis alxames jooju boo xoolee dama absenté fii noonu la affaire bi demee soo ko yëgu ci dara doxu ci waxu ci dégg nga ñi pour ñu naan day diil Khalifa nag maa ngi sax jàdd thème bi waaye Khalifa moom na xam ne maître Khassimou Touré moo bàyyi ba sëñ Mountakha ñëw Dakar mu dem ci Mbàkke yu fay ne ko nañ ñaan sëñ bi ñu génne Khalifa bala dem ñu demee maître Khassimou Touré waxtaan ak Mbàkke yu ñu dem waxtaan ak sëñ Mountakha ne du génn Dakar te Khalifa génnut Khalifa fii ne xamul lu ko génne boo tax Khalifa ba mu génnee kaso avant muy dem këram dem Masalik ndokkeel Mbàkke yu fay léegi nag moom Khalifa nan la mën a nangoo nekk ci kaso ab sëñ bi dox ba génnee ko te moom yëgut tinut ba pare bëgg a gëm ne Sénégal ku fi génn kaso da ngaa diil na xam ne moom sëñ Mountakha moomee bëggoon lu baax man lu baax ba dem ñaanal ko ndimbal ci président ba mu bàyyi ko sëñ Mountakha moo nekk nii ba tey la mu bëggoon lu baax loola loolu la bëgg ba tey na mu ko defee woon ci Khalifa rek la ko defee waat tey dem ci Macky Sall weñaar loxoom na ko da ngay bàyyi ñi loolu dong la léegi nag ñu bëgg ci caxaw jàpp ci naan day diil ak day combinut diilut Ousmane moom wax dëgg yàlla maanaam lam ma waxoon ne lan yusibana ilaa ma kataballaahu lana fekk boobu maa ngi tiit lool ci mbiram jaaxle la lu ne ma proposé ko tee ñoo woo diw tee ñoo def nangam tee ñoo dem def nii mu ne ma lan yusibana ilaa ma kataballaahu lana loola la Ousmane gëm waaw mooy lu yàlla bindul pour mu am du am waaw lu yàlla bind pour mu am day am moom loolay philosophie waaw